asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu te di leen ziar mbokk mi laaj ne dafa bay gerte ba am 1 tonne 400 waaye dafa am kum ko bokkal te mu gis ne buñ ko séddoo ku ne 700 kilos lay am te loolu mot fukki bërigo day mel ne kon asaka waru ji muy laaj ni ñu génnee asaka ji gerte ku ci am 375 kilos am nga nisaab kon moom li muy wax nii buñ ko séddoo woon it ku ne dana am nisaab kon ñoom ñaar mën nañoo 1 tonne 400 yi mën nañoo génne asaka ji door a séddoo li ci des bu fekkee ñoo ci tolloole mën nañ koo séddoo ba noppi it ku ne génne asaka lu ci ne baax na ndax ñun ñëpp la asaka war kon ñaari anam yi lu ñu ci def baax na li gën a jàpp nag mooy génne asaka ji door koo séddoo allahu taala alam mbokk mi laaj nee na diye ku rey nit te tëyu ko diye ji ñuy joxe nu muy toll ci xaalisu CFA diye li ciy cosaan mooy gëléem ku rey nit te tëyu ko bu fekkee ne jullit bu góor la rey téeméeri gëléem lay joxe yoo xam ne dañ koy def juróomi xaaj ñaar fukki bintu maxaat ñaar fukki bintu laboon ñaar fukki ibnu laboon ñaar fukki xeqa ñaar fukki jazaa bintu maxaat mooy gileem gu am benn at bintu laboon ak ibnu laboon mooy gu am ñaari at bii di góor bii di jigéen xeqa mooy ba am ñetti at jazaa mooy ba am ñeenti at kon loolu la ñuy xool ku dem te fa ñuy jaayee gileem gu jigéen gu am menn at ñaata lay jar nga xayma ci ñaar fukk gileem gu jigéen gu am ñaari at ak gileem gu jigéen gu am ñaari at ak gu góor gu am ñaari at noonu lañ ko defee bu ko defee nag loolu suñ ko boolee mooy doon diye ji nga xam ne moom mi rey ak i bokkam ñoo war a dajale joxe ko ay bokkam ñoo xam ne ay góor la ñu doon ci bokk ci gaño ñoo koy dajale bu doon jigéen nag juróom fukk lay doon li ma ci mujj rek am na mbokk moo xam ne lu mel noonu da koo daloon mu fiir nit ci otoom bañ xaymaa juróom fukki gileem yi yaakaar naa ni ma ko nettalee sori wutoon ay 12 millions yooyu dañoo laaj kon gileem bi ci nekk lu muy jar xayma bu mat loolu sori 12 millions loolu mooy cosaan kon jamono yi ñu toll kon ku doon deyal nit fay nit te teyu ko loolu war a joxe loolu nag lu bari la ndax dañuy jàpp ne ñi dawali oto accidenté ko ci loo xam ne seenu ñàkk sàmmonteeg li yoon tëral la dañuy jàpp ne bu ci nit faatoo ñoo ko rey waaye dañ ko atteb ñàkk tey lay doon moo tax ñoo ko seeni bokk war nañoo dajale joxe di wallahu taala alam mbokk mi laaj ndax nee na xaalisu assurance ndax dagan na wala assurance bi ñu def fii de moom daganul ci lislaam oto ñu forcé la faw da ngay joxe fay assurance ngir bu accidenté ñu fay la nangam daganut ndax lépp lënt la nit ki mën nay jënd assurance ba faatu te du fekk du masa dafa accident kon lam joxe woon lépp ñàkk na ko te moom joxe ko ngir yàlla naka noonu it nit ki mën naa joxe fay assurance benn at képp def accident boo xam ne alal ju bare ci war te kon bu jaaree yoon dañ ko war a fay kon lañ ko fayit loolu moom kon dëgganul waaye nag kuñ ci forcé comme réew yi nga xam ne bindoo kenn mënu fi am oto amut assurance booba ñoom ñi la ci forcé état yi la ko defaloo forcé la ci ñuy gàddu bakkan su boobaa ne yow bu fekkoon te ne def nga accident ñu jox la bu fekkee ne daan nga joxe lu tolloog la nga jot a joxe moom yaa ko moom sañ nga ko jël lekk ko la ja des nag la gën mooy nga saraxe ko dañ ko jëriñoo ndax mu ngoo ko wallahu taala alam mbokk mi nee na koo xam ne da doon xool jigéen daal ba yëg ba neex nee na waaye nag dara génnul ci moom ndax njàppam toj na wala tojul yëg ba neex kese du toj jàpp bu fekkee laalut aw yaram dara génnul ci moom loolu njàpp ma tojul kay xool rek la nga xam ne laalut yenn yaram te dara génnul ci moom kon njàppam tojul wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne daa am luñ ko jox ne ko boo ko sangoo képp ku lay liggéey day dee wala boog mën naa sabab ci la koy dee muy laaj ba xam ndax bu ko defee bu nit ko dee moom am na ci daan wala déet loolu ak njabar la jëfandikoo njabar ci boppam moo daganut
julit du jëfandikoo njabar te luñ lay wax ne la ko sangoo ku la liggéey de loolu njabar lay doon moom ak njabar rek moo mën a demee noonu te jëfandikoo njabar nag dëgërul wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne nii imaam da ko jiite waaye moom imaam da ko gën a bar xëy na dafa am gàllankoor ba bu rukkooyee balay siggi sax imaam mën naa sujjoot ba siggi ja sujjoot ba waaw kooku de atte am na atte yu borom xam-xam yu tudd bu dutoon lool sax waaye mu am gànt ba imaam di rukkoo yëgoo ko ñu tànc la wala daal am num dawe ba mën a woon a rukkoo ba imaam rukkoo ba siggi dañuy wax ne bu fekkee ne mën nga fee rukkoo dawe ko ci sujjoot ba balaa siggi ci sujjootum ñaareel da nga koy dab bu la leeree na nag mënoo ko kon bàyyil te fekk ko fa mu ne bu ko defee bu jullee ba sëlmal rakka boobu nga fay ko mooy loolu lañ jox bu fekkee daal mën naa dab ilimaan balaa siggi ca sujjootum ñaareel ba na daf la mu war a daf ko bu fekkee nag ne xaju fa na bàyyi yooyu yëpp te fekk ilimaan fa mu nekk su ko defee mu ànd ak ilimaan bu ilimaan sëlmalee mu xam ne am na ci rakka boo xam ne amutoon ubbu ko kon boobu rakka baaxut mu dolli beneen rakka mu wottu boobu wallahu taala alam. bokk mi laaj nee na nit ko fase soxnaam dañ tàggali ko yan sart moo li mën a boolewaat waaw fase day façon la bu fekkee ne da koo fasem payeli ne musu koo fase benn yoon la ko fase te baat bi buñ ko waxee menn passé la ci jublu kooku fii ak iddaja jeexut saa yu ko neexee mën na ne ko maa la fase woon génn naaj jërut ndaw si di ci ànd wala mu ci ñàkk ànd jërut laaj ay way juróom wala kenn jërut it joxe woon dara da koy wax rek maa la fase woon génn naaj waaye bu fekkee fase mu facc la nag nga xam ne fasem fayle la woon iddaja jeex na wala bi ñu koy fase da nekk fase naa la fase mu facc wala daa nekkoon yu mel noonu su boobaa moom su ko bëggaatee day dem ngoro jowaat wax ak ndaw si ba ndaw si nangu ay way juróom jubu leen ñu laaj ko cen mu joxewaat cen ñu dem fasaat ko loolu mooy ñaareel bi nga xam ne pasem payle la waaye fayle wu ko ba idda ji jeex day soppali ko nekk li ñuy wax bàyyi bi nga des nag mooy mu fase ko ñetti yoon bu fekkee fase na ko ñetti yoon moo xam ñetti yoon dana ko fase naa laaj wax ko benn baat jublu ci ñetti yoon wala da koo fase woon takkaat ko fasewaat ko takkaat ko fasewaat ko bu fase ñetteel moom soo ñëw koo denceti lu dul soxna si daa iddaw ba iddaam jeex yàlla dogal mu sëyi feneen suñu borom dogal mu tas ci sëy booba iddawaat ba idda ji jeex su wax nag sañ ngaa dem ngoro jiwaat ko mooy itam wax ba juboo buñ la nongolee li nga joxe ceel ñu fasaat ko ñetti xeet yooyu ñu ci am allahu taala alam. mbokk mi wax nee na waa joo xam ne moom naay bu ilimaan la waaye fa muy liggéeyee nag dafay jaay sàngara xalab jaaykatu sàngara ndax kooku kum jiite julli ga dana baax kooku fasiq la bu fekkee ne jàppul ne sàngara si dafa dagan waaye bu jàppee dafa dagan nag kooku yéefar la moom waaye bu dee julli bu kàccoor nag kooku fal ko ilimaan la ñuy tere kooku wër nekk naay waaye bu yàlla dogaloon nag mu dajee ngi nit fenn te fekk man di wut taqut sobe bu la jiitee julli ga baax na waaye nag kooku moom wari su ko fal ilimaan ndax mu tur roy waaye kon wër nekk naay bu ilimaan ndax naayib kuñ fal ilimaan la muy jàppalanteeg ilimaan bu fa ilimaan nekkul mu jiite wala sax bu ilimaan jiite ba mu yàgg mu jox ko mu jiite kon kooku dañ koo tànn daf ko ilimaan ñu mel noonu moom bu ngeen daje woon fenn waxtu jot mu jiite leen nii bu julli bu fekkee ne matal na sarte ya li mu war def lépp def na ko julli ko baax na waaye nag kooku moom fal ko ilimaan dañ koy tere wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax ku yeewu 4 heures jamono yi nodd gu njëkk nee na ndax mën ngaa julli ñaar rakkay fajar ak it ndax waxtu woowu ku ci yeew woon mën ngaa julli wéetar waaw ñaar rakkay fajar de waxtoom mooy ginnaaw bu fajar tàmbale te waxtu woowu mu wax loolu guddi la ñaar rakkay fajar de su ko julli guddi moom waxtu wi ñuy nodd salaatu xayr min nawm yi ci la ñaar rakkay fajar waxtoom door a tàbbi kon dañuy nekk ba julli suba jot ñu door koo julli door julli suba amma witar ak safa yi muy àndal yooyu nag waxtu wu mu wax ku ko man sax taamu nañ yeexe ko ba waxtu woowu ndax julli lu mu gën a guddi moo ci gën bu dee kuy rawatina kuy naafile ci guddi gi mu jëkk ba waxtu woowu wax na fii fajar jotagul rek soo ko fu julli baax na bu fajar xasee jot nag moom
ku am ngànt lañ may mu julli ko fii koo xam ne da ko baaxoo woon a julli far biddanti wala am lu ko dal ba yeewut bi mu yeewu far ñu noddu bu fa xajee may nañ ko mu julli ko julli safa witar julli ñaar rakkay fajar door julli suba ci kaw mu xaj bu fa xajut nag day bàyyi yooyu te julli suba kon ñaar rakkay fajar moom deesu ko julli te fajar jotul wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na moom buy jàpp léeg-léeg day raxas day nattable bii muy raxasum ñaareel la wala ñetteel di sikk sàkk yooyu waaw xam nga raxasub cër ci jàpp ak sangu moom lim bi ñaareel bi ñetteel bi dañ koo sopp waaye liy farata mooy mu raxas ko ba mu tooy su cër bi tooyee ci raxas bu njëkk bi farata ji mat na kooku la ñuy wax ne sopp nañ mu ñaareel sopp nañ mu ñetteel waaye bu cër bi tooyagut amu ko benn yoon kon bu fekkee ne yoon mu njëkk bi raxas nga ko mu tooy xëpp mu mat lépp tooy loolu leer na léegi nag da ngay am beneen raxas booy dolli di sikk sàkk ndax bii ñaareel la wala ñetteel suba mën ko def ndax lu ci nekk baax na ndax bu fekkee ne benn jàll bi ñaareel la bu fekkee ñaari jàll bi ñetteel la li ñuy tere kay mooy ngi sikk sàkk ñetteel wala ñeenteel boobu bañ ko dafa gën ndax bañ nga def luñ sikk ndax bu dee da ngay sikk sàkk ñetteel wala ñeenteel la bu leeree bu fekkee ne ñetteel la kon ba nga dolli def nga luñ sikk te loolu ñetteel ak ñaareel ak ñetteel nekkut farata dañ koo sopp rek ci raxas loolu moo ci ba xam kon bu fekkee ne daal li cër yëpp tooy na xëpp yi mu war a tooy lépp tooy na bopp na ko buy nattabile ñaareel ak ñetteel mën na ko def day sikki sàkk rek na jàpp ne ñaareel la mottali ko mu ñett waaye bu doon nattabile ñett wala ñeent nag bu mu ko def wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na kii da doon takk soxna nee na di ko laaj ku mu bëgg a takk nag ba xam lu mu xam ci moom te moom xam na ci moom lu bon mu ne ndax da ko war a wax wala waru koo wax waaw ku ñuy diisool ci yu mel noonu day war ngaa wax waaye nag bul xaste mooy boo gisee ci moom daal lu tax nga gis ne bañ koo takk moo gën ne ko kooku day boo mënee seet keneen moo gën waaye nag nanga ma ne ci moom nanga ma ne ci moom santuñ la ko ne ko daal boo mënee seet keneen moo gën wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na jataay bi ilimaan di toog ajjuma ci diggante ñaari xutba yi luy atteem jataay boobu lu ñu sopp la ci julli gi yéen islam noonu la ko daan defee waaye ku ko bàyyi woon it nag du yàq dara ci julli loolu mooy mazhab Imam Malik wallahu taala alam